ربي بما يسرون حسن yéen mbokku téléspectateurs yi ak internet Ifada TV ngir jot suñu bépp vidéo da ngay bës bouton s'abonner te bañ a fàtte cloche bi mooy tax nga jot ci bépp vidéo bu ñu dugal. sëñ Tuubaa bu ma sant tagg Seydina Muhammad day bég Seydina Muhammad day bég dafay ànd ak kontaan am ci xasida yoo xam ne bu koy bind suñ borom day rey la yonent yàlla Muhammad yàlla day rey la yonent bi sëñ Tuubaa ne adhaka rabbi rasulallahi alayhi taslimatu muxsilahi bu may bind man Cheikh Ahmad Bamba suñ borom day reyloo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom day reeloo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Seydina Muhammad dafay bég ci xasaadi Serigne Touba waaye bu Cheikh Ahmad Bamba ne cas daal di bind rek arasa ngi jaayu mu ne isa katabtu tasa arsulahi wa sabahat malaikul ilahi isa katabtu tasa arsul baaxi la ilaha illallah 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 moo tax ca muqaddamatul amdah mun ko yubassirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sanahi yubassirukal baaqi yubassiruka dina la bégal al baaqi yàlla mi aji des bi xatti karamatan bi xatti ci sama bind karamatan tedd nga wa in kuntu وإن كنت عن أرض المدينة ساني an ardal madinati sanahi donte le sori naa Madinatu Munawwara nangami junni kilomètre dox na suñu diggante sama xalima ni tegg sama daara Seydina Muhammad yi. L'Éternel t'enchante par mon écrit à titre de considération, même si je me trouve éloigné de la terre de Médine. وإن كنت عن أرض madinati saanay sëñ Tuubaa dem na ba mënatul bind leetar ndax bu ne cas xalima gi rek di bëgg bind leetar yonent bi taamu di ree ni man lay tagg mu mucc ko bàyyi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon muqaddamaat boobu Sëriñ Tuubaa nee na am yéefar bu bëgg bu nga bëgg mu tabbi àjjana yéefar la waxul jullit yéefar boo xam ne bi suñu borom dëkkal na ko sawara nga bëgg mu tabbi àjjana nga jànkal ko muqaddimaat ba ak si yu bassirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sanahi bool àggale yemal foofu suñu borom jéggal ko tabal ko àjjana ci barke Seex Bamba bassirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati saanay yemal foofu suñu borom jéggal ko tabal ko àjjana ci barke Seex Bamba xasidati faaxat qasaidal kiram wali taxudu abadan xayral maram Sëriñ Tuubaa dafa ne xasidati faaxat qasaidal kiram wali taquudu abadan xayra maram xasidati samay xasaayit faaxat kawe na faaxat nag mën na koo kawe lu war a mat milliards kilomètres xasidati faaxat qasaidal kiram kawe na rek la wax moo xam ne mu leen kawe xasaidal kiram xasaidu tadi wali taxudu abadan xayral maram wali taquudu abadan xayra maram suñ borom taala womatana sama ngën ci càkkutéef kon xasida bala ngaa bind da ngay am xam-xam il faut nga am daa il faut nga am xalima am fooy toxale li ngay bind kon sëñ Tuubaa li mu xam gannaaw bi ko ñi ko war a jàngal jàngale suñ borom moo ko jàngal xamal ko li mu xam
mu ni allamani mimma yashaa'u Allahu fadlan wa laa ilaha illa Allahu allamani xamal na ma Allahu yàlla mimma yashaa'u la ko soob ci xam-xam kon la soob yàlla ci xam-xam mu xamal ko Sëñ Tuubaa kenn mun ni fii la tàmbale wala fii la yem loolu daf ko defal fadlan ngir ngëneel kon laa ilaha illa Allah amul benn bu dul yàlla loolu moo tax mu ni allamani maa kaana xablal xalqi علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلغ xam naa man Sëñ Tuubaa ba xam la jiitu mbindaa fa ni Dieu m'a enseigné ce qui a existé avant les créatures. bi yàlla képp doone jëmmam ju tedd ja ni munum bindatul dara la mu fa bind ba ba àddinay tukki lu leer naññ la Cheikh Ahmadou Bamba علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلغ tax mu ne àll ma ne yàlla xamal na ma maa kaana la nekkoon xablal xalqi jékki bindaa fa ni علمني ما كان قبل الخلق man kaana lii bi karamin wa talxi kooku boobu xam-xam bu ne su loo xam ne la من كان لي بكرم وتلغ Sëñ Tuubaa yàlla da daan wax ak moom moo ko wax suñu borom dafa ne wa kallama Allaahu Muusaa takliiman Serigne Touba nee na xasaayid nag lu ma fi wax nag ci Serigne Touba ku ñëw ma woon la ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na wa kallamani Allaahu takliiman yàlla wax naa ak man ay kàddu kon mu jàng noonu xam-xamam nag ba war a taalif kon faw mu am daa am xalima مدادي وأقلامي لمن سأل يما كما سأل الصيفان والجال والخماك fi mu tàmbale mu ni midaadi wa aqlaami li man sax-saxal yamma kama sax-saxal seytaana wal jaxla wal xama kon daa jim daan bindee màggaayam fi ko yàlla teg mooy saxaaba yi àndoon ak Seydina Muhammad xare Badar xare Uhud xare Tabuk xare Waadu Sesebaan biiru sàtte imi ak fatxu Makkata ñu leen di fett ay fett di leen caw ay jaasi di leen jam ay paaka ñii ñu rendi leen seen deret ji doon génn seen yaram di tuuru ci suuf nga xam ne kooku Seydina Muhammad dafa daan yëkkati ñooñu saxit di fóon deret ji naan al lawnu dammi wa reexul miski deret ji day dafa xonq ku lóoru deret la yor waaye xet gi muy xeeñ moog laaj ku lañu miski bëgg na neex ñooyam ñooñu kenn du leen sang kenn du leen sang kenn du leen jullee noonu lañ leen di denc Cheikh Ahmadou Bamba nag nee na maa umidaadi sama ndoxum daa këddi maa ay suhada mi ngi mel ne dammi wa sahid ñi fii xasawaati man bi foofu si sahida saxaaba yi àndoon Seydina Muhammad ñu jam leen ay paaka wala ñu rendi leen seen deret ji doon génn ci suuf ak daa ji Cheikh Ahmadou Bamba di binde moom la yàlla yemal képp moo tax mu ne yaa man mi daa diya jaalta kaddima man maa oo qad saxidoo bil xuddama yàlla yaa def sama ndoxum daa mu mel ne darati saxaaba yi nga xam ne si ñoo doon jaxaat lu yàgg ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax mu ne wàcc al midaadi wajal midaadi fawqa kulli maa i barakatan kama tari samaa i fawqa kulli maa i barakatan kama tari samaa i yàlla defal sama daa mu kawe bépp ndox bu mu mën a doon rek daa Cheikh Ahmadou Bamba moo ko gën a barkeel sama daa barkeem na mel ne taw asamaan géej jéeri jéeg ñi ko soxlaak ñi ko soxalool bàyyi mee ñëpp ci am kon daal Cheikh Ahmadou Bamba noonu la ci ñëpp di jëriñu kon mu am daa am xalima war a bind nag li muy bind fu muy toxoo mu ne aktubu naaqilan min lawhil hafiz la may bind man Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi koy toxale ca lawhul mahfuz fa la Cheikh Ahmadou Bamba toxale mbarum la ma sa bind aktubu maa ngi bind naaqilan maa ngi toxale li may bind min lawhil hafiz ca alluway mahfuz maanaa yi fa la samay maanaa di jóge kon rilwaanul ilaahi al hafiz kon muy loo xam ne li lu doy waar la kitaabati min lawhihi tantaqilu laa yamtari fiihi nabiun yanqilu Sëñ Tuubaa ne li may bind ma ngay toxoo ca lawhul mahfuz képp ku am xel wala nga xellu doo nattable doo sikki sàkk ne lépp lu ma bind man Cheikh Ahmadou Bamba dëgg la ndax li ma bind ca lawhul mahfuz laa ko toxal kon ci kaw gàtt rek foofu la daan toxal la muy bind
buy bind nag lii am mooy aras dafay jaayu aras day ming malaaka fa nekki dañuy sabba kon lii yëngu la koy yëngal da koy ëpp doole mu soog a mën a yëngutu aras suñu borom neen ci alquran sayyidina Muhammad fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim yàlla mooy borom aras mu màgg mi am na tukkulóor bu tudd Alpha Dia dëkk Galayo laaj na Sëñ Tuubaa ni ko aras nan la mel mu ne ko seetal ci téere yi wax ci aras aras am na junni bopp 1 million de tête yàlla saxal na ko aras junni bopp aras am na ko benn bopp bu ci nekk ci ñun benn xarkanam la am bu dee aras nag junni xarkanam la yor ak juróom benn téeméeri junni xarkanam am na 1 million de tête junni bopp bu ci nekk am na 1 million 600 mille visage muy doy waar benn xarkanam bu ci nekk ni mu yaatoo moo ëpp addina bi ci nekk junni yoon ak juróom benn téeméeri junni yoon moo ëpp addina 1 million 600 mille fois benn xarkanam bu ci nekk yàlla saxal na ca 1 million de langue benn xarkanam bu ci nekk am na junni làmmiñ ak juróom benn téeméeri junni làmmiñ benn làmmiñ bu ci nekk am na 1 million langage yu bokkul waaye bu Cheikh Ahmed Bamba ne cas daal di bind rek aras ngi jaayu mu ne isa katabtu tasa arsulahi wa sabahat malaikul ilahi isa katabtu tasa arsul baaxi waay ala man alayya wala kon suñu yemale woon ñu jog fi mooy aras ni mel ak ni ko suñu borom binde te Sëñ Tuubaa ne isaa katabtu tasa arsulaahi wa sabahat malaikul ilahi isaa katabtu tasa arsul baaqi wa sabahat malaikul tibaaxi isaa katabtu tasa arsul maliki wa tasa bi tasbiixu kullu maliki isaa katabtu tasa arsu silbina wa sabahat jundul asisi filbina loolu lépp daf koy wax di ko waxaat si Abdul Ahad wax na radiyallahu taala nee na bu suñ borom waxee booy seem mu wax dara di ko waxaat day dëggal wax bu njëkk ba rek maanaam di ko wóor di wax ne li mu wax ñor na ko mais benn bi mu ne isaa katabtu tasa arsulaahi rek doyoon na waaye nag moo xam ne lii kat wóor na ko leer na ko mu waxaat ko ne isaa katab bu may bind tasa mi ngi jaayu arsulaahi arasi yàlla ja wa sabahat mi ngi sabba malaikut ilaahi malaaka buur bi isaa katabtu bu may bind tasa mi ngi ming arsul baaqi arasi yàlla mi aji des wa sabahat malaikut tibaaqi malaaka yi nga xam ne si ñooy jaamu yàlla ki moom juróom-ñaari asmaan malaaka yooyu ñi ngi sabba isaa katabtu tasa arsu zil bina bu may bind arasi borom asamaan mi ngi jaayu malaaka ya nekk ci biir asamaan àndand ak ñoom di jaayu kon yooyu xasida yu màgg la moo tax ma ne sama xasaay yooyu xaajat xasaidi xulubal anbiya sama xasaay day yëngal xolu anbiya yi téeméeri junni anbiya yi ak ñaar fukki junni ak ñeent bu Serigne Touba dee bind seen xol dafa yëngatu dañu taqale ko seen sago mahal malaayikati ànd ak malaaka yi bu Serigne Touba dee bind malaaka bi kenn xamatu ci foo nekk tey ñi yoon anbiya yu téeméeri junni lañu am ñaar fukki junni ak ñeent ak ñetti téeméeri yonte ak fukk ak ñett ak ñaar fukk ak juróom yi ñëw ci alxuraan ba ci ulul asmi ba ci Seydina Muhammad ñoom ñëpp dañuy jaay mu ne xaajat qasaidi xulubal xamala lil arshi wax ya busharun lil kumala bu ma dee bind man Sëñ Tuubaa malaaka yi nga xam ne si ñoo yenu aras dañuy jaayu malaaka yenu aras suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa yaxmilu arsa rabbika fawqahum yawma isin samaniya sa arasi borom ji yawmal qiyaam danañ juróom-ñetti malaaka danañ ko yenu déggaguma nag benn firi kët ci tafsir yi ku ni juróom-ñetti malaaka yooyu nangamay seen tur ba mu des Cheikh Ahmad Bamba moom rek moo xam seen tur ndax bañ bindakol malaaka yi bindakol aras xamoon na lu jiitu loolu moo tax mu wax ci mooy bu ko doos ni amma lasina yaxmiloona al arsha fa addu haun wuqiital batsa kenn ki mooy fa dat wa yaa ilu wa dat fa yaa il wa sat fa yaa ilu wa xat ma yaa il wa kam ka yaa ilu wa sam ka yaa il wa sas ma yaa ilu wa sant yaa il juróom-ñetti malaaka yooyu ñoo yenu aras xaafisu xaa ku leen mokkal
man koo wax te doo ko xool kooku laysa yamuutu abada hatta yara wastal jinaani maq'ada kooku moom ajjanaam balaa faatu waxuma da cay dem mais suñu borom da koy wan magetam ci ajjana ni ko yow kat saa boo fi bàyyi ko fii nga jëm juróom-ñetti malaaka yi buñ ne cas xasaay Sëriñ Tuubaa xamatuñu fu nekk mu ne haajat xasaa'idi quluubal hamala lil arshi wahya busharun lil kumala kon haajat xasaa'idi quluuba saalihiin gaa yu baax yi nit ñu baax yi fu ñu nee cas xasaay Sëriñ Tuubaa rek seen xol yëngatu koo dégg ñuy jàng xasaay Sëriñ Tuubaa ba mu am mu yëngatu mu yëg ko maanaam mu concentré wu di déglu xasida yooyu wala muy génn rangoño wala muy génn alalam di joxe wala mu teqale ko sagoom rek nit ku baax a ngoog ndax Sëriñ Tuubaa moo ne haajat xasaa'idi quluuba saalihiin wa li yaquudu llaahu suhli kulla hiin haajat xasaa'idi qalba kulli man lahu shahaadatun wa li qaadal aman képp koo xam ne kii ko texe nga boo faatoo àjjana nga jëm boo déggee xasaa'idi Cheikh Ahmadou Bamba faw sa xol yiw rabbi bima yasrawan hasana yéen mbokku téléspectateurs yi ak internet Ifada TV ngir jot ci bépp vidéo da ngay bës bouton s'abonner te bañ a fàtte cloche bi mooy tax nga jot ci bépp vidéo bu ñu dugal